Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa
Mais nous y petit lac du Trom à Santam de Moune. Di santi yalla ci mbolam fay ñuwayam di sant bu baax ci ndaje bi ba ba lañu tambal yëk ci benn cadeau dañu bëggone tekk di nuyu taru jotaay bi di ruuxu jotaay bi di ismu jotaay bi di xalbu jotaay bi di jëm jotaay bi ni Maulana Cheikh Na Cheikh Seyd di ko ñaanal yalla mu yagg jamono amin ci jëmum ji ñu ko miine amin wax deug neex yalla nek na nit ko xamni and ak mom noppal na lool ci bepp andu ci bepp fane itam ndax nek na nit ko xamni benn pass pass lañ ko xamé benn yitté lañ ko xamé xana sax ma waru nit ko mujju ci li nga xamanteni mom la wara xalé après waye di wax rek aduna nit benn yitté lañ xamé sëriñ bi muy yalla ak fexé ba jamm joko borom mom joko go xamni daay man lay doon lool nak nek lo xamni wax deug yalla ñun ñëpp dañ ko ci wara sargal lañ ko ci wara ndokalé ndax mom lañ gis mo xamni fepp fu muy gamo wala mu def conférencier dafa défé conférence lepp day tambali 10 heures ci guddi ba sax la ko gëna téel jëmal la fajar ba 10 heures ci suba 11 heures ci suba do yag nañ ko gis yag nañ ko dégg kon ki leppam nak yalla suñu doom cheikh bi ñu ngi ñaan nga yag jamono amen loolu wé itam ñu imam bi ak képp ku jëm ci ginaawam ñom ñep ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen ay waccu way waye tan di nuyu sox day bu baaxa baaxa baax nek non itam lañuy nuyu kilifa yi nga xamni lañ bokkal taam bi ñom ñep ku ci nek turu ak santam waye tan di nuyu sa tara ciam mom yu baale daayira ne lu xuda gi yep man nañ wax deug yalla serigne bi ñong lay sédé di sédé mbolom yep ke di wa daayira bi ni ñu ngi and and bu rafet and bu neex ci xol and bo xamni sik amu ci ni wax deug neex yalla ñong koy defé ni ko bëggé ndax bu fekkee ni ànd nit ak nit du leen rek lu may ni yàlla suñu borom ñu de jàpp naa ni loolu teg nañ ci suñu tànk duñ ci wàcc mukk te itam wala tantawul fadal bay na ko ñoo ngi ci bu baax a baax a baax lépp luñ mën a dimbalatee suñu biir ñoo ngi koy dimbalatee ci wàllu yàlla nag te loolu léegi ñu ko santee kenn ku dul yow ndax amuñu benn yitte ku dul yàlla suñu borom ñun xamuñu ku dul yàlla lamnañ ku dul yàlla wuti ñu ku dul yàlla séntuñu ku dul yàlla ñun yàlla rek ñun ñooy daal jaam yàlla yi nga xam ne bis buñ toogee ci suñu jotaay ñoo yëkkat baatu laa ilaha illa ba ci kaw bu di noppee leeraal boobu bari na ci àdduna léegi nit ñi saa su ne xëy na ñoo ngi wax ci laa ilaha illa ñu ngi kii waaye mut ma nga xam ne moom la làmboo nag war naa mën a xamee da nga xam ne moo dara ndax taxaw na jub tari xam xam naa moo dugg sax ci wàllu woowu après di nga ci ñëw li ma bëggoon rek mooy ñu wax ne sëñ bi ñu ñoo ngi sant yàlla bu baax ci li nga xam ne moom la ñu dund ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax ñu ngi jël loole maraati bu sant yi di ko sant yàlla suñu borom bi te xam ni li nga xam ne moom la ñu ko ci àdduna daal koo xam ne mission la ñoo ngi teg suñu tànk te yàlla ko ci tegee bu mukk yàlla ko ci wàcc mukk bu loolu wooyee itam ñoo ngi wax mbooloom yëpp que ni tey jii ku ne xam ne tem bi mu doon lan la tem bu ibbeeku la bu ñëpp war a toog taataan ko te jàngee ci lu bari te ginnaaw teg bi nga gëstu ko gëstu rek nga wuti xam ndax tem bi suffisant lay wax mooy tem bi ak maanaam lam ànd ak yëpp ci lislaam ak taxawaay bam ci am kon yaakaar naa loolu tem bi ibbi na boppam bu defee rek dinaa wax benn laay ak tàggatal ko te joxe micro bi yàlla suñu borom wax nañu laay bi gàtt soo ma jàddala yaay wala zina wunu isaahila lo xum tafas tax wafir majalis taf sox bu yaf saxillahu lakum fa isaahilam sizu fan sizu mu nit bu ngeen dajee ci ndaje yi comme ni ndaje bi mel nii gan ñëw muy na ngeen puusante ngeen xajal ko loole mën na leen jëlal ay àjjana fire bu gàtt oyof la yi wax waaye loolu xëy na firé nañ ko noonu waaye ki nga xam ne dëgg mu xëy na ñoŋul lool dina jàpp ni rek comme nii nii rek gan ñëw luy pus ko jox ko mu toog ñu jàpp ni loolee day war nañ ci am beneen déggin gën a xóot loolee tamuy lan ga nit ku ne jëmm nga waaye ay xam-xam yi bëri na ñu sa biir dënd bi laaj càm mën nay jàng alquran mokkal ko kii mën nay nekk xaalis lu quran kii mën nay jàng sharia kii mën nay jàng science technologie astronomie kii am xam-xam mathématique mathématique ancien mathématique égyptienne lii yëpp ay xam-xam la nekk fan sa biir dënd kon bu sëriñ bi ñëwee tey war a wax ak yow ci maxrifatu billahi bul beew puusanteel xam-xam yooyee sa biir nga déglu ko amaana lam lay wax dina la jural àjjana ëllëg kon nag ñun ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla li ñuy wax ñëpp ñu jàngee ci déggee ci ñoo ngi guddal duñ gàttal duñ guddal dañuy gàtt gàttal kàddu yi wàcc ko foofu sëriñ bi ñu ngi lay nuyu waat bu baax di la siyaaraat di nuyu mbooloo mi di wax salaamaaleykum wa rahmatullah di ngeen jëf. maaleykum assalaam wa rahmatullah wa barakatuh Cheikh Alhaj Malick si wax ji gàtt na waaye njëriñ la ëmb ba mu jeex ñu ngi lay ñaanal nit yàlla guddal fan bi xam naa ni ñi def rek ñu faasi réew bi si suñ xarit
sun kelifa di president Tidiane ya federation yi ni wessé mu wax ci touri federation bi mu wax ci touri daire yi nga xamné mo nek bir New York yépp mu waxal ñu tam ci touri kër yi nga xamné mo nek bir New York yépp ndax duñ mën kër bu nek ñu passe le radio waye xamnañ ne bu waxé rek waxal na kër yi yépp muy cheikh imam modou cissé dinañ ko passe radio bi su ko défé mu waxal kër yi ñepp inshallah jëgë jëgë ay الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على مجمع شؤون الكائنات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بقي فيديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kenn ku nekk ñu lay nuyu ci sa tour ak ci sa sant di jiital ci nuyu bi comme ni ko mbokk mi waxee taalu jotaay bi jëmm jotaay bi muy cheikh Saïd Kébé dafa jox wàccuwaay bu baax di nuyu mboolem xadarat yi nga xam ne ñu ngi teew ci parab bi di nuyu mboolem tawaïd yi nga xam ne ñu ngi teew ci barab bi ak ñi teewul te bëggoon a teew bàyyiñu kenn kenn ku nekk ñu ngi am bétti ci sa teewaay di la gërëm di ñaan yàlla sa teewaay bi yàlla na la jël yàlla na la jural àjjanaay tey ak ju suba yépp ndaxi teewee jotaay bu ñu mel mën nañ jublu lépp luy xeetu ngëneelu adduna ak àllaaxe benn wàllu ñu koy waaw fu ñuy waxee ci yàlla rawatina maalifatu billahi képp ku fa teew boo fa jógee rek war nga yëg ak yokkute benn yonente nekk ci yokkute googu nag dama ci di wax tuuti rek ci imam sax doon wax la koy jut mooy nga bàyyi sa li ñuy wax loo ci dégg fi ko lu ca xam ne lii di nga maam déglu ko tawal des la leer nga fexe fexe ba sa amam yokk ci anam boobu ndax léeg-léeg ñàkkaar jëri ñu doon a yomb lool ci kaw ñàkkaar déglu mooy ñàkkaar xelawlu ñàkkaar bàyyi xel ci li ñu wax nag nga xamee ne noonu lañ koy waxee wala nga déglu sa déggin ñaaw lool te doo laajte te doomal ba nag bu bëggee jëri ñu lu mu xamul da koy laajte kon ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp muy góor di jigéen di mag di ndaw di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ndax képp koy woote rek bëgg nga ñu ay si la kon nag ku xëy si rek dëgg-dëgg amee na li njukkal kon ñu ngi daloon ñëpp njukkal ci ay si nga xam ne moom dañu ay si xam ne yiw lañ leen bëgg waaye it bëgg it ngeen sagal ñu te xam ne doomu adama mënta def moom kenn ñu bëgg yéen ngeen ñëw bu ko defee comme ñu xewlee tey ngeen teew bu ëllëgee bu ngeen xewlee ñu teew yéen yi moom naddante la rek naddante xaw ma ndax xanaa du ñàkk ñu ko fi xamul waaye naddante mooy tey yow alal sa morom tey ñu xëy sa tool wala ñu xëy sama tool te loolu moom mooy dund bi waaw ba tax na lu ñu mel kenn ku ne war na ci bàyyi xel te war na ci góorgóorlu damay wax jamono bu nekk aduna moom boo nekkul di lebbi rek yaa ngi fayalku boo nekkul di fayalku yaa ngi lebbi ñaar yooyu nag benn bu ci nekk nit war na ci góorgóorlu nit war na góorgóorlu ci la fayee nga fay ba bi la lebaye ndax loolu mooy dëgg-dëgg mooy jikkooy gor mooy jikkooy ku bëgg a jëriñu mooy jikkooy ku xam boo sàgganee ba mel ni man doo lebb nag nga fexe ba de fay ba maanaam boo mënta lebb nga fexe di fay ba te mooy bu la defalee loo ñàkk soxal loo yaaful nga fexe ba ki la defal nga fay ba te mooy bu la xoohee boo xootee moo xëy si la bu la xooxee nga ay jiw ana kulli xaal duñu buddal ndax ñu ngi yàkkante lool taataan ci géej gi nga xam ne mu ngi wax ci géej waaw muy géej boo xam ne borom compagnie yi fi jaar yépp kenn ku ci nekk def nga ci sa kenn taraayal kàttan waaye dafa mel ne que ba tey benn topp-topp rek la ci adduna bi am wala la ci nit ñi am muy loxat ne kenn mënu ko waxuma la jeexal mais kenn mënu ci am sax lu bëri lu bëri ci boppam moom nga kenn ci mën am ndax yàlla ba mu waxee ne wa maa utitum min al ilmi illa xalilan kenn mënatul xoote lu bëri
donc tay fi ni dañ bouta lol ci xanam yi ñu xamé dama la ko digi da waxé waye dal ci turu fédération de tidjaniya bi nga xamné mo nekk fi ci New York ñi ci xom bolem dawairu tidjani nga xamné ñoo nekk ci dëkk bi bokk na ci kessé di hadj malik di ngeen imam bi dé mi nonu ñoo ñu ci fédération bi lañu bokk Ketua Islam di Federasi Belanja Bok, Ketua Makanifa di Federasi Belanja Bok, Daerah Bilad Nayul Huda di Federasi Belanja Bok. Yang nanti daerah yang kita bina kebiasaan ini kita nyobok. Lalu nak lihat nyobok mai banyak pergi nyepu bayar sendal kini. Banyak demi banyak nak jossos membuat daerah bukan Federasi Tiang Putudin. Kepu kunjuk Tiang dek am kita wal, am kita cem, am kita manam bokk nga ci bokk wal nga ci bokk bo ci bokk nit wal nga ci bokk ndax ñu ñepp gëm nañ ni ak hand lu wara xam la fo waxe rek dañ wax ni nit ñi dañu wara xam dañu wara xam waye ak hand nak naka lay démé ku ne xam na ni kenn ku nekk tok fa nga tok ne nañ and da nga bëgg ñi fekk ci la dédé ñu la fekk kon hand gi namoy amé moy lan ñun ñepp nañ jox jëm ci penc ma ben dañu wakaay mo am ci penc ma la nekk ñun ñepp nañ jox dem dajé ji fofu kenn ko nek baye ci personnel buñ ni ay tiyam dañu nak war bañu gëm né kët bi genn la mu ke Seydina Cheikh Abdou Yalla Ta'ala amul benen kër amu fi dé ay nak ba légui nit ñi ñi ngi jaawale lool rek légui jox gëdd bo xamné duñ ko jox sax Seydina Cheikh dafa jox ak talé dem wala ak talibé adam muy lu yéme lo xamné bokku ji li nga xamné mutasawifo ni ñeñu moy tax ak jëriñu ak talibé té moy nga ñaka tek sa sëri ana nga jël leneen wotté ko ko ba no pité da ko hoté ho wayé ma ngi bëgg ko dal li ma bëgg leral rek moy fédération de tidjane bi ñu ngi ci xor képp ko lepp tidjane bo bokké ci daayré yi ñu ngi lay ci xor même bo bokku ci daayré yi ñu ngi lay ci xor xeyna jamono moy diké ni té muy ni bo légué muy na amon na ci programme fuñ dan indi ay nit ci wér ak bu nekk dëgg organisé ay conférence lolu bi mu démé ba kër yi fi ñakoon yëpp woon lañ ko arrêté ndax lan gis nañ ni liñ ci ay féré ngeen la tollu bu ci ngeen la tollu ko té nak do wal ma lepp lu muy def war na ko ni nat di sét ndax li muy ut li muy dépasser ci li muy ut ndax amna ci ngeen lu ko upp wala dé bo démé ba gis ni li ngay ut li nga cey dépasser amatu lo ndari lu ko tollu deug bu ande sakal da nga bay waye nak ala kulli halin tere ko ñuy ho daayire yeb ndax ba fi may wax ak yeen ba xol ni di def wer bu nek ñu dajé ben yoon ci wer bi moy traati di mujj ci wer bu nek ñu ngi dajé fele te kat fi daal malik ci saw yeb lañu dajé kenn ku nek joxe sa $20 ñu dajé la ko bu ko ci caisse bi nak tabarakallah am nañ ci nisu yu mak yalna yalla hakal yek ay am nañ ci nisul yu mak ak man am nañu tok nam du dem fenn du dem fenn waye nak lolu waxi ku mata gel rek ndax kenn matal kenn arrêté wu kenn taxul mbir manki comme ni ngi ko waxe jamono bu nek rek taxulo dara am taxulo dara ñak kenn taxu fi dara am kenn taxu fi dara ñak yalla rek moy amal moy ñak comme bu ñuy wote lu ba nga nan du dem yow da nga dafa jëm ni rek ma tax ngeen gëm ni du dem waye do xel ci du dem joju da nga bëgg képp ko xamné bu gis nga muy def sax boko mané féré nga féré nako bo mané féré ba du dem nga féré ba du dem yoy yëpp nak système sétane la système jamono la waye dal li ma bëgg wax moy ni ñu xol képp ko nit ci jaan nga ñëw ci fédération bi bokk ci tay nak bu bokk bokku comme ni mu ko waxé daima bokku bokku lu amul benn yeen bo nañu bokku bokku rek baal bu bokku bokko bokko lu nak moy lan buñu woté do dem buñ dajé do joxé wa deug deug waye fé ngay tok ah nangam lay wala def nangam lay wala lu tax def nangam ah nangam ji moko yak lool ngay nek rek waye bo fexé ba buñ woté nga dem téw xam lañuy wax kala bo am ci mbir ma nga wax ko ci mu nek lu rafet ala kulé lay jëri buñ lajé nga joxé inshallah programme bi dana def motax kuy bokk da ngay bokk
tamane di bokk bokk lu même daire yi dama koy wax jamono bu nek kuy bokk ci daire da nga ci bokk kuy bokk extension na nga ci bokk tamane ja bokk bokk lu fo fek li yapp ci mbol yi bokk bokk lu kari ñoko yapp waaw ñi bokk bokkul ta bokk ñu ñoko yapp waye ma ngi bëgg gudal ma ngi jéglu ci cadre yi bu baaxa baax di sant mbol mi nga xamni moy Nigel Huda organisé fi li ndax li lu am solo la du reuy la ay da nak ñu bari ci ñu dañu ko xam ndax ni jabon teudé mo tax waye amul lu gëna reuy bi amul wa ni ci la xol da la kay nga tegglu luy tax nga gëm yalla sa gëm yalla yok sa xam yalla yok ndax sa jëf ju baax yok koku may kay tax ma digal la lo xane bokoy def dugg aljël waye xomal dugg aljël mais bokoy def ci am gëremal yalla ta gëremal yalla nak muy lepp nak ala ko yali ma ngi bëggul do tangi ci comité cadre yu mujjé daxé wax deug yalla bëggu ñu ciël temps bi waye bolé ni organisé li daal ñu ngi leen di dégal nuyu dalal dégal dalal dégal ciant bu baaxa baax ta dalal wax né yam na yalla jëmbi leen ci kanam yam na yalla yok deugal seen taxaway yam na yalla dolé deugal seen taxaway nit ñi nga xamné nekk ci yam na yalla duggal ñu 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 mel ta xey bi fi waye mu nangul ci suñu harakaat suñu sakanaam yépp di yeesal nuyu ci boole ñi fi teew nak jël ma tuddu seen tur jël ma tuddu seen tur waaye kër yi fi teew yëpp xam nañu ko waa kër Cheikh Islam a ngi nii waa kër Aliou Malick mu ngi nii ku mel ni Bamba Sall ak Imam Mohamed Diaye mu ngi nii ku mel ni kër Bamba Khalifa Seydou Amel Niass mu ngi nii Seydou Dogal Sall mu ngi nii Imam Diaye tabarakallahu Seydou ki Diaye mu ngi nii ki Parsila bi mu ngi nii kon mel na ni kër yëpp teew nañ fi ndax ku ne xam na ne ñeenti kër yi boo leen tuddee fii dëkk bi tudd nga kër yi yëpp waaw tudd nga kër yi yëpp kër Seydou Hadj Mal kër Mame Khalifa kër Cheikh Al Islam dëgg dëgg boo ko tuddee ci dëkk bi tudd nga kër yi yëpp keneen ku ca tudd di warul neex li nga xam na warul neex ndax xam na tuddaa nga ko ci biir waaye kon alal yi ñu ngi jégalu ci kàddu yu guddee ndax liñ bëgg a wax bi ko mën a wax ndax it loolu ñu taxul ñu toog fi wax dëgg yàlla moo tax ba ñu ngi jégalu ci kàddu yu guddee waaye ñu leen encouragé rek yëpp ñi nga xam ne yéen a organisé bi ñu leen encouragé bu baax a baax a baax dalen wax ni ca kanam rek waaw ku bëgg a jëriñu nag doo gaaw a xatti ku bëgg a jëriñu doo yàkkamti ku bëgg a jëriñu doo nekk di gesto jamono bu nekk xool ca kanam rek xool fëgg a jëm dama ña xool sa fegal sa kanam te yaakaar naa ne xam ngeen fu ngeen jëm kon nag bu leen ñàkk fu la mukk bay gestu wala ngeen doxoon ci seen fegg bu ngeen ko defee rek seen tànk dana gën a yéex te mën ngeen dem ba taxaw sa fof yow yëpp ni kuy képp ba am dé maanaam foo xam ne fa nga jëm nag loolu nga war tekk sa kanam da ngay xool fa nga jëm waaw te bañ a xool li nekk ci say fekk bañ a xool li nekk ci sa gannaaw kon ñu ngi yeesal cat ci ñu teew ñëpp ñu ngi gëlëm ñëpp ñu ngi gëlëm ñëpp comme ni ma ko waxee bàyyi ñu kenn nag ku ñu tudd sa tur nga jàppale yow lañ bàyyi yow lañ dekkee ñëpp la ñu gëlëm ndax wax dëgg yàlla nii mooy taarab ku woote ku woote daal li mu bëgg mooy ku ko xëy nii waaw kon buñ ne ñu ngi gëlëm ñëpp kenn du fi wàllu ci génn sa bopp te génnewu ci kenn nag ñu ngi jégalu ci kàddu yi ndax mu ngi bëgg gudd kon ñu jox sëñ bi moom mi nga xam ne moom la ñuy xaar di ko taatal wala ubbi suñu napp ak suñu xel bu baax a baax a baax a baax ndax ñu jëriñu ndax it fa tabarakallahu géej la koo xam ne li ci pale lépp njëriñ la waaw li ci pale lépp njëriñ la yal nañ bokk ci ñu koy jëriñ jaaxee wa sëñ bi leer asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh yaay Imam xam naa yaa ngi wax ne yaa ngi guddal waaye guddal loo wax ci yëpp njëriñ la ñu ngi lay ñaanal di ñaanal mbooloo mi di ñaanal jataay bi waaye African Islamic Center si njiitalu suñ kilifa Cheikh Ousmane Touré ak ñi ma àndal di liggéey yëpp imam yi fi nekk ñëpp ak ñi toog si table bi yëpp xam naa tudd nga ñëpp waaye ku mel ni Cheikh Ousmane mu ngi ñuy toog ak ñi ma àndal ak suñ yeneen kilifa ñi jóge ko Brooklyn ku mel ni Cheikh Bourama Kébé ak ñi ma àndal ñëpp jigéen ñi moom yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax a baax a baax ñu jiital si sun kilifa di soxna Nafi Cissé ak ñim toogal ñëpp sun yaay mu fi toog di Ndey Khady Touré ak sun soxnaay Serigne di Dieynaba Touré
ak sun ndama bu gatt bi tam jëwé ko ro ay lañu fa djou ñu ko gëreel di gëreel ñi fi tok ñepp soxna fa sa do fa té wuy leen ñi ci dal ñuy tuddu ñepp ñuy tuddu ñu yobbu walé ñi tuddu rek waye sey bi ñu la wax né la Islam African Islamic Center bëgg nañ nga gëreemal ñu leen bu baaxa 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 ba ci jitalu filifa gi tok moy Imam Ratib bi ak sen président mu ci jotaay bi di Cheikh Ousmane Touré ndax liñ fi defo gum conférence yépp pour daayere bi fi lañ ko défé té waxtu buñu leen ko waxé ben waxtu lañ ñi wax juma ji laccé wu dara liñ bëgg so leen ñëwé def conférence bi so leen paré rek ñeen kilin juma amul ben tout mu suñu ko laaj fi ni kon balay la jox réew bi dinañ la wax lolu seen kanam ñu ngi ni tok waxtu buma leen ko lé ben waxtu rek lañ maré wax mbiru islam la ñu ñëpp ko bokk andi leen ko kon bolo mi ñu leen di gërëmaat bu baaxa baaxa baax di jéggal ndax ñu wari ko won sax yëkëti suñu carte day ñëw rek pour jëriñu ci suñu kilifa pour jëriñu ci suñu yaakaar pour jëriñu ci suñu lepp comme ni ko imam waxé rek dinañ ko bayyi li arab bi wax amna ko xamné kenn ko présenter bu waxé rek présenter bopam kon señ bi ñu la jox réew bi and ak dina dëgg bu baaxa baaxa baax ñaan yalla lepp lo fi wax rek nga déggu ko ñaan yalla lepp lo fi wax ñu déggu ko té ñu lay ñaanal nga yagg diko téwé ak wérgi yaram ak maxama bu yokk nak sa yo ewo yalna yalla di yokk sa maxama defal ñu ko ñun ñepp ci dara jaay suñu kene fi baax yi yepp di ngay gën def kon bolo ñu bayyi seen bi mu wax ak bolo yepp inshallah wa serigne xamna ñu déggal rek comme seen bi dog na ñu du ñëmété continuer mu né guddé né